jërëjëf sëñ Bam jërëjëf sëñ Bam dal leen ak jàmm ci rubrique bi ñu duppee yoonu màggal gi tey nag ñuy waxtaane yenn ci waxi Serigne Touba jëmale ko ci bésub màggal gi nekk bés boo xam ni ci waxi Serigne Moussa Ka ku tedd ki moo ko njëkk a màggalal boppam ca njaareem di Jurbel ci atum tal sasin te it bésu màggal bi war naa jaral lu nekk ab taalibe rawatina ab murit ndax Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul moo waxoon ni képp koo xam ni sama mbégte mooy sa mbégte bu bésub 18 safar yeeg seetee na nga ma ci santal sunu borom te it mbégum Serigne Touba mooy mbégum Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di mbégum yàlla sunu borom moo tax saa su màggal gi yegg seetee nee na bu kenn xepp ginaar waaye bu kenn yéem gëléem Serigne Touba yokku ci ne bésub 18 safar dañ koy wéy di màggal ba keroog yawmal xiyaam bu nu ca àggee sax bu 18 safar yegsee aljana dafay yokk melokaan ci wàllum bànneex ba ñëpp di laaj lan moo xew tey fekk booba bésub 18 safar moo yegsi waat moo tax Serigne Saalihu Mbàkke mas naa wax ni sàllaaw jaay kër du samay mbir waaye nag buñ ne woon màggal gi suba la te awma lu ma ci jëf mboolem kër gu ma am dinaa ko jaay def ko ci màggal gi santaaneb Serigne Touba nag moo di santal ko yàlla sunu borom ndax Serigne Touba léppam sant yàlla la mu bind ko sax ne yaskuruhu kulliya bil kitaabi bila buhan daati wala xitaabi Serigne Saalihu Mbàkke itam moo ne woon màggal gi ki ko fonk saa su nekk mooy raw ki ko fonkul ndax Serigne Touba borom màggal gi moo ni woon képp ku ci def benn bu déwénee yàlla sunu borom moo la koy fulal tax képp kuy jullit war ngaa xam ni bésub 18 safar bésub sant yàlla sunu borom la lii mbokk yi lañ leen andiloon tey ci yoonu màggal gi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah